بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين بكي جلبني كناو بنيو سنت يا الله مومي خامني مويا يو سنت دي جلي ci gën di mbindeef muy sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene rek laaxante waat ak biir mboolem julit laaxee sinu bopp ak mboolem julit seen mbokk Cheikh Tidiane Sy mooy fas yéene laaxante yéen ak biir si wàllu sinu diine wàllu lépp loo xam ne rek dinañu jëriñ sino digenté sunu borom subhanahu wa ta'ala ba ñu mëna am ngirmande yalla ñu doon waxtaan dembu ci buntu bu am solo di koy tuddé babu tahara muy lab bu ki ñu waxo nénné lab muy genn walu ngëm yalla lab moy li nga xamné la julit bi da wara lab ngir mëna jaamu borom subhanahu wa ta'ala ndax ku amé wul lab bu ki pour nga sel pour nga jaamu yalla yalla nangul la sa jaamu gogu mbokki dina jafé motax kon lab bepp julit warna xam nan lay labé war nga xam lan ngay nan lañuy jappé war nga xam faratay njapp xam sunday njapp xam li yakh njapp war nga xam tim ak li aju ci tim lan moy waral tim nan lañuy timé faratay timi sunnay timi masha allah ak li nga xamne mo yaq tim nan lañuy sango janaba lan moy waral janaba war nga ko xam xam nu ñuy sango janaba bepp julit war na xam lolu xam nan lañuy sango mëna xam faratay yek sunnay yek lepp kon nañu sax ci xam buma taxé sobé sumu yéré nan la koy dindé suma yaram su taqé sobé bo amé sobé nan ngay génné sobé mom la alquran di wax inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin yalla dafa bëgg ñi tuup di déllu yalla ci yalla ñu amé sobé bu nekké ci bakkar tuup déllu ci yalla way yalla dafa bëgg ñi lapp ñi yalla waxat ci alquran wasiyabaka fatahhir muni sab yéré nang ko labal mbokki wa in kuntum junuban fattaharu su ngeen amé janaba na ngeen dem ngeen laaj ci kan bokki ñu baye xel lool yalla wax yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ne miftahu ssalati at-tuhur ciabi bi nga xamne moy ubbi julli moy buntu julli moy lab ku amul lab do meuna julli muni la taqbalu salatu bi ghairi tahur yalla du nangu julli bo xamne andul ak lab muwahadna at-tahuru satrul iman lab moy genn wal ngeum yalla kon mbokki ñu bayyi xel lab bu baax waxon nañ dembu li nga xamne moy waral sangu janaba legi diñ leen bëggaw tay ñu andi dars biñ bëgg waxtane moy ndox mi nga xamne lañ wara sango janaba mbokki ñetti façon ndox mo am ndox yoyu moy li nga xamne lañ wara sango janaba ndox mi nga xamne lañ wara jappé ndox mi nga xamne lañ wara génné sobé sinu yéré wala sobé sinu basang bi ñi jullé mu sinu sijaada wala sinu yaram ñetti façon ndox mo am bokki amna ndox mu ñuy tuddé ma'u tahirun mutahhir ndox mu laab mëna laaba bokki amna ndox mo xamni laab na waye munta laabal ko ma'u tahir waya ghayr mutahhir la munta labal amna benen ñettelu ndox bi moy ma'u najis ndox mo xamni dafa am sobe ndox momu kenn du ko lavé kenn du ko jëfëndiko kon bokki ndox bu jëk bi nga xamne mom lañuy lavé so amé hadas wala khabas so tojlé comme ko xamni dafa wara japp wala nga wara sangu janaba wala sa yéré mu amé sobé wala
sa bassin bi ngay julle mu am solo wala sa yaram ndox bi nga xamne nga koy labé moy ndox mu ñëk bi bobu lañu tuddé ma'ut tahir mutahhir ñu koy tuddé ma'un mutlaq moy ndox mo xamni dal matal na bobu moy moy bu wër bi moy bu baax bi moy ban ndox mune huwa allazi lam yataghayyar ta'muhu aw ra'ihatuhu bobu moy ndox bi nga xamne aw lawnuhu ndox mi nga xamne mo lab meuna labal mbokki moy ndox mo xamni niko yalla bindé changé wul cieñu bi mana couleur bi muy color bi cieñu lawnu bi wa muy lawnu bi cieñu tiafka bi ta'muhu tiafka gi changé wul nak na melone la mel cieñu benen bi moy xet gi momit changé wul cieñu ndox momu moy ndox mu lab meuna labal ndox momu mbokki comme mu melna comme liñu tuddé ndoxu asaman yalla muni wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura man ma wacce ci asaman ndox mu lab ko lu melna ndox bobu wala ndoxum luñu tuddé uyun moy yorne yi am ndox momu may ndox mu lab wala ndoxu geej ma'ul bahru wala ma'un nahru wala ndoxum dekh mbokki ndox yoyu wala ma'u bi'ru ndoxu ten wala ndoxu pompe yi muy ndox rebina ndox yoyu nga xamné ni len yalla bindé rek non lañ mel amul benna cieñis changé wuñu sen xet bi changé wul sen melo bi muy changé wul tiafka gi xet gi changé wul melo bi changé wul ndox momum mbokki moy ndox mu bax moy ndox mu lab ndox momum moy ndox mi meuna labal kon ñu bayé ko xel mbokki ndox momu lañuy sango janaba ndox momu lañuy jappé ndox momu lañuy génné sobé bu tak ci ñu yaram wala sobé bu tak ci ñu yéré wala sobé bu tak ci ñu basang bi ñuy julle muy sijada bi mbokki lan moy sobé sobé ak tilim bokul sobé moy ab maniyu bu tak ci yow wala luñu tuddé al bawlu muy sedel muy saw wala dem alla muy dem kama dem toilette mu tak ci yow ci ñetti place yi ma wax ñetti place yi ma wax ndox momu moy ndox mu lab meuna labal ndox momu moy ndox mu bax bi bobu ngay génné sobé lolu mbokki moy sobé wala dret bu tak ci yow wala maniyu comme nimuko waxani wala medde ci misal yoyu nga xamne moy ay sobé mom lañuy ndox mi di génné mbokki benen ñaarel ndox bi moy ndox mu lab muy ma'un tahir way ghayru mutahhir la amna benen ndox mo xamni mbokki lab na mën nañ ko jëfëndiko sinu aadat muamalat ci ay aadat comme sangu bo tilimé té yéré bu taxé nga dem fouté ko wala toggu wala raxay bol wala lenen ak lenen waye ndox momu kenn mënuko jappé kenn mënuko sango janaba kenn mënuko génné sobé bu taxé sa yéré wala place bi ngay jullé muy sa basang bi wala sa yaram moy ban ndox ndox mi nga xamné da am lu dugg ci mom soppi ko lo xamné lu lab la li dugg ci mom lab la ndox bi lab na li dugg ci mom waye ndox momu kenn duko sango janaba kenn duko jappé kenn duko génné sobé bu tak sa yéré wala sa yaram wala place bi ngay jullé moy ban ndox mbokki ndox mo xamni diwlin da cey dugg bisa diwlin mo xamné soppé kuna wala omo da cey dugg wala madar mo ci dugg wala ciuray mo fa dem dugg wala parfum mo xam huile la mo xam essence la mo xam sugar nga fa dem def ba ndox mi saf sugar ndox momu du baxati xet wala xorom nga fa dem def ba ndox ma saf lenen ndox momu du dem wala parfum la mo xam sofa duggu mo xam daxafa duggu yi yep misal rek ak yenen ak yenen yo xamni yu lab la waye su duggé ci bir ndox mi day mujjé changer ndox mi day mujjé tieñ mo xam couleur bi moy tieñ mi color bi wala tiafka gi moy mujjé tieñ moy changer wala xet gi moy mujjé changer ndox momo kenn doto ko ja defé ibadat jaamu yalla moy jappu kenn duko sango janaba kenn duko génné sobé bu tax ci sa yéré wala basang bi ngay julé kenn duko ci dugal kenn duko defé wala sa yéré wala sa yaram waye sa mbirum aada nak ay tok ak raxas ak foot ak nga tilim dem sangu gi mën na nek benen ndox mi mbokk yi muy ñettel ndox mi moy ma'un najis moy ndox mu am sobé bi mom ñaar yépp doko jëfëndiko ci wa sa walu japp wala sa sangu janaba wala sa yéré bu tak sobé wala lenen ndax ndox mi dafa am sobé doko jëfëndiko sa walu adat muy say tok ak say walu lool
ndox mu am sobe moy lan luma len waxali comme ndox mu am mani yu dem ci sobe la wala saw muy seben wala dem alla muy dem kama muy toilette ci sobe yi la bokku yu ñu bayiko xel wala deret gu dugg ci deretu doomu adama sobe la wala medd wala sangara sobe la bokku yi nga xamne ay sobe lañ suñu duggé ci ndox moma ndox ma dafa am sobe ndox ma kenn do ko jëfëndiko ci walu sa jaamu yalla sa walu ala sa dañ la ko téré na gir sobe ba ndax julit warta jëfëndiko lu am sobe ndax sobe baaxul kon ñu bayyi xel daal mbokk yi li lañ non dañ léralal moy ñetti façon ndox yi ndox mu laap mëna laabal néna leen moy ndox mo xamni cieñul niko yalla bindé muy colo bi muy couleur bi tiafka gi soko mosé tiafka gi ni melone la mel cieñul changé wu soko xento xencu momit xet gi cieñul bobu moy ndox mu laap mëna laabal ndox momu lañuy sango janaba ndox momu lañuy jappé ndox momu lañuy génné sobé bu tak sinu yéré wala sinu yaram wala place bi ñu jullé muy bassang bi wala sidjada moy ndox mu ñëkk bi moy ma ndox bu baax bi benen ndox mi moy ndox mu laap waye kenn duko laabé ndox mi baax na laap na waye kenn duko sango janaba kenn duko raxasé sa yéré bu tak sobé doko sa yaram bu tak sobé wala bassang bi ngay jullé waye mën nga ko jëfëndiko nak sa walu toggu wala raxas wala foot yoyu moy ban ndox ndox bo xamni lu laap dafa dugg ci ndox mi waye dafa ko sensé dako cieñ da cieñ xet gi wala dafa cieñ melo bi muy colo bi wala dafa cieñ xet gi wala colo bi wala bobu nañ ko bay wala tiafka gi moy lan misal ñu joxe ci misal rek bari na yu bari kenn mën ta joxe yépp lu melni diwlin bu duggé ci ndox ndox momu dootuñ ko sango janaba wala lu melni omo wala essence mo ci duggu wala pétrole mo fa duggu da koy cieñ wala gazu wala wala sukar nga fa dem def bamu saf wala mew mu duggu fa ba dama bamu changer bobu kenn duko lihati wala nga dem xorom bima wax wala sukar wala mew wala sow wala ay daxak wala leneen lu ci meuna duggu rek madar la omo la ndox momu wala parfum mo dem duggu fofu wala ciuray ndox ma kenn dotu ko labé dotu ko sango janaba dotu ko jappé do ko raxasse sa yere yu amé sobé sa yaram bu am tak sobé munoko ko génné munoko raxasse sa basang bi nga xamné dafa amé sobé kon ñu bayyi xel bu may ñaarel ndox bi ñettel bi nak moy bima len wax bu am sobé ndox mu am sobé mom daganul ci ñaar yépp kon ñu bayyi xel mbokk yi lañ doon dal la hente bi rek yeen ma sha Allah amna nak yeneen yu sew sewan yu nekk ci biir nak da fay laaj jangii wala dem laaj oustaz mu gën la leral la ci gën xotal ci yoyu de xam xam la laaj amna yeneen yu nekk ci biir kenn mënu ko wax waye yi dal ci mbokk yi ci leral ma sha Allah moy ñetti façon ndox yi insha Allah kon waaw oustaz dama la bëggal laaj ci ay questions bismillah légui am nga jamono buñ tollu ni robinet mo xew té robinet ci tang lañ ko jëlé tang yi dañ fa dé jël eau de javel ñu def sorti ko fa yéne sa so ubé sa robinet sa dañ dé gis eau de javel bi fekk mu ngi uppu bé eau de javel ba ngi li ci sur légui su nekké ndox bobu kessé mo sess pour nga war ko sango janaba légui noy def waaw ma sha Allah señ bi li nga laccé amna solo lool nga am islam lenn lu rek andil nako ay solution util nako ay yoon bu li amul li mo fa top bu li amul li mo fa top comme li nga lacc lool di ngay gis ñu bari de da fay am te lool lañ ko doon defé moy pour rahas ndox ma pour mu baña am benn luy lor do ma adama waye su fekke na eppul ba epp na bax na mën nañ ko mayé na lo xamé dañ koy mayé ngir la ko waral moy défar la won waay comme lolou nga wax nonou mo fa seuss lenen nekk fa ndox moma fa nekk islam mën na la ko may ngir nga jëfëndiko ko ndax mo fa dess mo fa seuss wa lolou insha Allah mën nañ ko maye ba ci fofu ba leralat fa lenen benen ndox yi nga xamne day am comme ndoxu ten ndox mi liko soppi dañuy wax bu fekke ne nekkul lu ñew dugg ci mom dafa soso ci mom momit ñu leral fofu comme ndox mo xamne dafa yagg dafa def xaraar ci benn place yagg fa ba am lu juddo ci bir ndox mi borom xam nga lo dañ koy maye la ba sa fi ndox mo meun niñ ko jëfëndiko sa sang wala japp ndax ndox mi mo jur lola day am wala ndox mu yagg ci place ba am garab yu fa sax wala yenen ba garab yoy melna lu cieñ ndox ma wala sangé ko waye dañuy wax né
ndox mi mo jur lola kon lolo mën nañ ko mayé jëfëndiko waye so mëne am nak benen lu gën lola nak ñu jëfëndiko waye bu féké lool rek fa seuss islam dafa lay may lolo nga jëfëndiko amna luñu tuddé dawra ngant ci day am bu démé ba seuss ba lolo fa am islam dafa lay may nga jëfëndiko lola ngir lolo fa nek comme islam lim lay jëfëndiko bu démon ba ndox amul nga wara julli te yaangi amé janaba yaangi amé sobé nga gis islam na la demal nga jël souf japp nga jëfëndiko ko jappé ko ngir mëna julli waxtu woba te fekk yaangi am sobé fekk yaangi amé sobé yaangi amé janaba waaw ñena yoonentii bi sallallahu alayhi wasallam amna mbolo muy julli ben way tok feulé def i'tizal baña bokku ci mbolo muy julli yoonentii bi laaj ko yow lan mo la téré nga dem julli ji mune ko dama amé sobé yoonenté ko fa alayka bit turab demal nga jël souf nga tim nga julli waxtu wi ngir bañ waxtu wi raw la ndax dañuy wax taqilu salati li adami alwudu wala adami at-tahara dañ koy baw waxtu julli jotna nga bëgg yéxé julli ngir amo ndox mo sango janaba wala amo ndox mo jappé ta waxtu julli wi jotna bëgguñ waxtu julli wi genn da ngay dem nga tim nga julli waxtu wo li ay darura la yo xamni islam daf koy may ndax lolo fa seuss kon ñuy tax ñu né ndox mi dafa am li mba ndox amut be pare ñoy am sobe be pare waxtu julli jot amuñ ben ngand waaw day wara dem jëfëndiko lola waaw moy lola da fay dama da fay da tim darura lay doon islam bëgg nga dem tim ngir bañ ta waxtu wi islam bu démé ba ki nga xamne dafa nekk ci julli bu démé la xdaay mu koy jangale nga dem ba yegg ne sobe mu ci yow wala sa ñapp yaqku na té bo genn joggé fi wara dem lijeenti gi wat ndox bay julli fekk waxtu julli bi dem islam mun la salla bi najasati ni julli ak lola ngir waxtu julli wi dafa julli ci waxtom dafa reuy dafa am solo bo xamni bëggun nga jexé ngir la yona awma japp awma lenen dem nañ sax bay wone bo amul ben yire sax fekk mu solo nga fa te waxtu julli jot na ta bu yere bobu nga am pour julle ko islam dafa la koy may nga julle ko waaw wala sax nga foot ci yire bu demé ci billah xati tam wa foot ci yire julli jot na nga wara sol yere bo wala am wono am ben yere bo fa nek nga dem buy wara julle uryanan julle nona ta solo yere dul rek wone ne waxtu julli bi la ñuy daw nga yexe ko julli ngir daw na awma sol awma yere buma julle ak yoyam okay waaw legi jeen bo xamanteni nga am ndox te war ko sango janaba jeen ñew dug ci bir mba mbot frok ñew dug ci bir yo xamanteni dañ dekk ci ndox ñew dug ci bir lolu su sensé ndox mi ba xéti ndox mi lolu lina war nañ ko use pour sango waaw day am fofu ay wax am na ci borom xam xam yi ci li nga lacc no misal comme jeun ak yoyu bu fekke geej la comme ma jox la ci sal yone ti dem na ba ni meddu geej sax dagal na ñu lek ko med yi nek ci bir geej da ngay gis sax ñu dess ak geej ga fekk ñoma geej ji ñu bir geej da ndox moma day dagan nga sango ko janaba ndox ndox ma labna dagan na nga jappé ko wa way nang ci yi nga wax ni ci yenen binde fi amna ci yo xamni ay sobe lañ buñ duggé ci ndox ndox mo meuna yaqko mais amna ci yo xamni mayé nañ ko su duggoon ci ndox ma sa du tax ndox ma ñu ne sobe la wa lolu amna ci yoy nga wax nonu wa jeun gi duggu ci bir ndox ma terewul borom xam xam ne ndox moma meun nañ ko jëfëndiko dara nekku ci waaw dafa am ci yo xamne yenn yo xamne buñ duggé sa ndox ma yoyé mom ay sobé lañ ndox ma day yaq amna ci yo xamne suñ duggé ndox moma du yaq inshallah xalé bo xamanteni mu ngi namp tollo gu fu moy lekke koku nonu su démé kama ci ko nit mba mo saw ci ko nit lolu sobé la wala du sobé waaw ñaari wax amna ci amna ñu wax ci borom xam xam ne sobe la amna ñu ne dara neeku ci waaw du sobe way amna ñu xam ni dal neenañ sobe la na nga fexé lolo nga xam ne xala ba def nako mo xam dem gamala wala sebe ñu ko ut ndox nga xass jëlé lola mo am ta basam bi ñuy jullé la mo xam ci yéré bi wis ko amna ñu dem nak ba oyofal ko na la dara neeku fa way amna ñu xam ci borom xam xam ne gisal ñu ko lola na dedet utal ndox nga wis wala nga raxas ko waaw lolu amna ñaari wax amna ñi na sobe la xale bo xamni commencé gu lek waaw nampu lay def koku dem alal
wala sebenam sawam loolu nekul sobe borom xam tane am nañu wax loolu way am nañu ne dedet way la gën dal bëgg nañ dal ñu gis ko mo nekkal ni kan inshallah inshallah okay ustaz man nga taggo inshallah ndax defal lo boy yok mbok yi kon mashallah ñu émalé fofu rek jotay bi di ñaan yalla lepp lo xamni mbok yi wax nañ ko te bu nekk lu jaar yoon ci yalla la subhanahu wa ta'ala bu ñumte amé nak ñu xamni mbirum xam xam la al insanu naqis la matul day fatte yan sa do ma dama da fay joom waye djublu way bi dal mbok yi moy lepp lu jeriñ bepp julit moy suñu djublu way ci liñ doon waxtane ñaan yalla dal yalla yalla may deg ak top yalla defal ñu jamm yalla defal ñu sutura yalla defal ñu wër yalla ñu yalla jubal yalla yalla tejj ñu siratal mustaqim ñu leen di balu ak bu baax ñu waxe lo xamni dal rafetu wala jaar yu won ci kaddu yi ngeen jéggal ñuko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ustaz ñu ngi lay jërëjëfal bu baaxa baax time bo jël jox ñuko képp ko xamanteni bu gëna dolel programme bi rek man nga contact Skyling TV moy soñu texte dañay gis texte bi be paré tamit number si 294-6660 ou ça sa number 7264942 395-85514 waaw ko bëgga sponsor programme bi rek dolel ko ngir ngeen mëna am jangal lu bari bari ci walu sangu janaba ci walu ci sa walu diine dal ku ko bëggal di dal man nga ñu jappalé nga dolé ñu programme bi jërë ngeen jëf.